بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صلاة وسلام على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. نيجي نيو مبولم ينك تشرون تانتي بنيب di len ndokel ci bis bi waye di jital ci noyo bi serigne bi moy cheikh mustapha qadim salam di tek sunu noyo ci loxom mu yottal ñu ko njabatu cheikh alhaji serigne ñep ñi gor muy jigen xana di sant yalla bu baax ci meññat bi nga xamne tay wadna tay ci buntu kat alhaji seydou niass radiyallahu anhu muy jotay bu taru bi cheikh mustapha toujours da fay woné jëf ak melal yi nga xamne ñoo deppok cheikh ibrahima niass ak bayam cheikh seydou baye dafa wax mu ne wéru gàmmu bu xasee taru mu ne dafa jaadu ñu jël fol ba fooy balan yépp di bindi ci yonente bi di ko tagg baa ñu si mu ne même soo xamul sax looy war a taggee yonente bi mu ne jëgal rek sa bik wala sa daa ñi nga xam ne xam nañ daa mu ne ngay xooshi xooshi rek suñ la waxee looy def lan la nga ne dama jëm a tagg yonente bi su fekkee ne fooy balan rek la ñu jël di xooshi xooshi rek te xamoo looy def lan la kay fa nag ku tàntal tàntal bu rafet boo nga xam ne nii balan bu rafet bii waaye mu ne shahrun bii qad atana mustapha allanan baye mu ne qad xaqa tarjimoohu fi kulli xirtaas kon cheikh mustapha moom bind na ci fooy yi ba bind sax ci xëttu mbir na bàyyi tant bu mel nii loolu daa rabil alamin baye niass radiallahu anhu
Cheikh Ousseynou Niass moko tuddé tour bo xamné mom mengo tour wa gannaaw bo Cheikh Ousseynou Niass tuddé baye tour yalla tour bo xamné kenn musuko ko tuddo gannaaw ko kenn lañ gën mësi gis mo tuddé Cheikh Ibrahim Niass tour bo xamné kenn musuko ko tuddé Cheikh Ousmane wax na ko légui ñak kalifa lolou benn mindeef mënu ko no génné salam man Cheikh Ousseynou Niass moko génné waye ciob rek yalla gi benn mbindef mën ko na gëna salam man gi lu may Cheikh Ousseynou Niass waye man li ñuy wax ci Cheikh Ousseynou Niass man nañ ko wax ci jëm ji momi deug deug ciob rek yalla la yalla rek la sopp ci mayam yi mu jël mbooti bayam joxo ko bu fekkone luy tourul la man nañu xone mi ngey tourou parce que baye waxone na imtal al hawdi wa qala qatni man nañ ko wax ci serigne bi ñing koy ñaan yalla bu baax yalla yalla guddal fanam parce que sagu pey bi la sagu midna bay la sagu senegal la sagu afrique la sagu alamul islam bi yeb la yalla yalla degeural ko wotto ko sam ko bu baakha baax ci barke bañes amin bayak bayam ñass yag fi lol di ñi jité daima ni ida jël muzamman yag fi lol ñass yag fi lol yag fi lol ñass jere yow ñass ñi nga rafetlu kaddi ngeur mande yi nga xamné lepp xol bu fess la motax mën ta wax ñi ngi jox kaddu gi Seyda Fat Ndiaye Niass bint Cheikh Ousseynou Aboubakar Abdoulaye Niass ñu ngi koy jox kaddu gi assalamu alaykum mbalomi ñi ngi nuyu ñep gëna buñu santé yalla jël ci yonent bi di gëreum suñu serigne serigne Maulana Cheikh Ibrahim di gëreum suñu baye Alhadji Ousseynou Niass ciobare yalla gi di nuyu suñu khalifa Mohamed Lamine ni nuyu Cheikh Moustapha ak mbollem ay rakam yu goor ak yu jigen di nuyu muqaddam yi di nuyu talibe yi di sante ñep di len gëreum di ñaan yalla ñu téwé ko dewen yu bëré bëri ñun nak dañuy sante yalla bu baax di sante Cheikh Ousseynou mi ñu bolé ak Cheikh Moustapha bim ñu bolé ak mom ba légui amuñ ci mom ben regret ñi ngi koy ñaanal yalla lu man ren yalla mën dewen lu ko ëpp mais ren mom mention spéciale ci Seigne Moustapha daan nga ñu bégal mais ren la raw ren mom ñi ngi lay ñaan Seigne bi bâche bi bu mu fi mësa jogoti yalla katanal la doole la nga diko def ba say doom ñew diko def ak suñuy doom loolu lañu ñaan yalla yalla nañu ko yalla defal ci barke baye ak bayam sant nañ la gëreem nañ la yaangi sagal sa baye yaangi liggéey sa kër baye ñun say man sa mag la waye say rak yu jigen ak ñun ñep ñi ci sa ginaaw ñi ngi lay dolel heure bo ñu soxla ñi ci sa ginaaw ñi ngi lay sant ñi ngi lay gëreem señ bi ci biir ak ci biti sant nañ ñep gëreem nañ ñep ñaan yalla yalla nañ ko téwé dewen ñun ñep kenn baña manki aaje bu fi nit indi ci barke Cheikh Ahmed Tidiane ci barke baye ci barke Cheikh Ousseynou yalla nako yalla faj ku fi indi jangoro yalla nako yalla safara ku indi soxla yalla nako yalla faj ci barke Maulana Cheikh Ibrahim suñu barke baye ñi ngi lay gëreum ñi ngi lay sante señ bi di la ñaanal yalla li may wax man ci sama xol bi la ko tibé bas bi da ñi ngi lay ñaan yalla bu mu fi jogati yalla nako fi yalla saxal ci barke baye ak bayam contane nañ ci yow ñi ngi lay ñaanal yalla fo tol del wax amin ñi ngi ci sa ginnaw ñi ngi ci sa ginnaw tay ñi ngi sa ginnaw ëlëk alhamdullilah rabbil alamin ñi ngi sant ñep di gëreem ñep bu yegi dayo la ci xam ak yaa ko xamne bo toge ak mom ñaan na dal yalla mo wëre ñaar ko xamne gaay naan lu ko def ko dara jelo la nak jelo ya domam bi nga xamne moy khalif general mu mel na tan yaal moy di muslim da Mustafa Abubakar Ousseynou Niass Ousseynou Abubakar Niass
mom mi nga xamne bi papam magale rek wala sax magal ko sax mais xam na ni ñew mu oko jël dekk bi tek ko ci loxo noy jël dekk bi yoré ko dekk bi yoré bu rafet bo amona ay at ba bi ñu ko ni ñuy jël ci far mo na momadou ya tale sen li way li dafa fat nekké non la bam ñibé dafa na ko ko mu tok ba ci ak rek mu wote né légui dé ñu ñëw nak ko premier père du way bi nga gis nga képp ko xam nga rek tan ñaan gis nga ñu ma jatt won kon nga xam né ki tok na ci chaise ba bi té mën na ko dess na ko mën na ko alhamdullilah may ñaan borom yépp ñu ñaan lañu yalla yakko ko fi tay wërëk amin wërëk tam yépp yalla ma tal ko amin ñu wat ki fay amin ma koy nuyu nak li nuyu magam bu baax bi ñu muhammad lamin mbolem rakami ñi nga xamné ñoom la bokkal serigne bi yu goor yi yu jigen ni bokk yi nekk ci bir marina yépp te sant ñass ak mbokk yi mu ko dam yi talibé yi soppé yi am jamm yépp ñu leen di xaaré di leen nokké mo do wax lu bari ndax ko fekk gaay du joxé ay bindem ñi di joxé ay ala ñi ko yéré du da ngay ñew rek kay yow tax kon serigne bi ñi politique ay talibé bayalé ñu kon ñi wër di wax né Babacar Lo Ndiaye day propagandé Bagnès ñom lay tont di leen wax né man sama bay dafa liggéeyal Bagnès fi ci Medina mo ngi fi ñu sul ci juma ci armée du Medina yi bañuy tabax juma ji sama papa ci bopam mo installé juma Medina bay courant gu fa am sama bay moko fa def jayante ak Bagnès ligéyal bay xitmal ko ba bay sant ko gëreem ko bolé ko papa cheikh al khalifa ñom ñaar ñu nekkon ay wëlëri té bamu génné aduna papa cheikh ci bopam moko jullé kon ñuy wër di yaq di wax né man damay propagandé Bagnès kon ñu ngi nax sen bop té len di len wax ni bamay nek talibé bay man judoguma lol nak arif mo koy xam man bamay nek talibé bay judoguma lol arif mo koy xam serigne bi ñun amul lu ñuy tiit ndax yañu dey awma lu may xoxotal man Bagnès rek la yaakaar ak khadimu salam moy sama doole tay moy sama doole suba ndax amna lo xamne kenn mënu ko wax waye ñun day serigne bi sédal nañu ne ñun ay arafer lañ té arafer ak billahi kenn du ko toy serigne bi ci bësu gamu gi ma ngi lay ñaan nga xassal ñu ndax am nañ yene ci yow am nañ yene ligéeyal Alhaji Hussein ndax kenn du mom ñun bëgguñu kenn gëmuñu kenn kudul Alhaji Hussein ñaas serigne bi xam nga sama yene ci yow te man dama lay titero te dila wax ni bëgguma lenn yow rek la nga bëgg ñess ñess mënuma wax sama digënté ak yow waye ma ngi lay sédel ni
ci bëss bi ñi magal juddu yenenent bi sallallahu alayhi wasallam ma ngi lay ñaan nga xassal ma gën la liggéeyal ñewuma fi en tant que conseiller loolu dama ko tek nele mais damay jaayante ak yow ci talibi ndax talibi rek mo woor yalla nañu sax ci talibi serigne bi kaddu yi gudduna way waruton guddu way sa magji yit dama koy sante diko geureum jerejeffe ba ñess musa ndax alhaji hussein contane na de li ñoo fe la force kudul joxe cieur ken dula jox cieur seigne lamine jerejeff ñess jëm ji nak so amé ndam man ma am ndam serigne moustapha mi depuis 14 ans ñong yand fukki at ak djourum la 15 ans la ke bama ko xamé légui fu ma nak mom ndam la fa jëlé khalifa bi ñu ngi lay gëreum di la sante ndax ni ma duggé medina baye bañu nan ma xaritu serigne may le khalifa khalif bi kuma nuyu day ma nan xaritu serigne may lañ may wax lol yeb lu ko waral yama duggal medina baye wa medina baye xamma nga and ak man fo jëm and ak man bala nga wax ma wax bala nga def ma def kon bu lolou amé nu ngi nuyu suñu jigen di magi cheikh mustapha ma dajé ak mom bir keur mustapha ba tay mu worul mané ma gel di mi wax cheikh mustapha deug la ci mom adina nak len rek la garab gay def pench law bi mënu ko xam yalla moy jël nit def ci mom lu ko neex ni nangu and ak mom ni bañ tardé am de yalla bu jëlé bu redé nga far mu redan nga far musul la redd ci kaw ñu ngi lay nuyu di la ndokel li ñu wax li ngay wax xam nañ ne deug lu ci yow ndax amna luñ ci fekke amna luñ ci témoin waye ki dal man ak mom suñu and bi day continuer rek ndax yalla ko dogal sama mam la won ak mamam le 6 octobre 1896 ci garu tewawon le sam mamam sama la bi khurija mboj and ak sama mam ñu fetalante ak tuba bi ba ñom ñaar ñu dess fa yeli manel mamam lan ñane mi ko jur mom lañ tuddé sama mam pen cioru ndëngël ñu yag and bi rafet lol serigne moustapha sama ko mi day ku bax la ndax li mi wax ji day confirmer waye jëf ja gisson na mu diko def ci sa kër cheikh abdoulaye li nit ñi wax ci yow tay yenn sax ci yow yalla bu la ciat japp yalla bo ci gis sa bop yalla do bo deug wax ji ba gis sa bop waccel rek waccel yalla yegge la nga yegge sa bop yalla waccel la yalla momom lu neubu momom lu feej moy wax rabbana man yalla alayka ci man tawakkalna ngeen wara wakirlu way lay kanamna di nga nax di nga del ci man way lay kal masiru amna bis bo xamne lepp lam ci adna dina tew suma kanam ah yow la jende fatima bint yasin ndumbe lat suka be jojo mbende yande wa gan aissatou fall lañuy woyé seyay yeli mané lako jur mané lat suka be maister du jor boko baye ngoni latir ak debbu suka ak jambor amir ngoni ak bejeun ci kumba kayre malik kumba kayre ngoni jogob kayre kayre may sa bige brem nar cioro ndianaw bu ko charge mi ci jajeel boko lek boko charge mi ci ngojel won marago seni jeme jeren djuf gir yalla nga day njob somam de ci fu njogu boko baye ngu njogu ak yali njogu tabara njogu ya xoba njogu fatim njogu njogu ma jambal assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñim lim na ñoy ñoy mami serigne bi serigne bi moy mbokk mbolem wa senegal ngeen déggé ko non ko alaj ibrahim djeng wax bala ño jox kaddu gi daj depp gi di qadimu salam cheikh mustapha hussein abubakar abdullah yass
danañ jël kaddu gi danañ jël mi suñu micro jox ko zakiru yi ñu bëggal ñu tuddi ñu dogo jox cheikh mustapha ousseyd abbakar abdallah sidi Yeah.
ni bay nekké won dem nga xamné doom yépp dañu bëgg mu nekk seen bay seen yépp dañu bëgg mu nekk seen mam nit ñi yépp bëgg mu nekk seen dëkkëno talib yépp bëgg mu nekk seen sëriñ jigéen yépp bëgg mu nekk seen jëkkër non la lay jëf seen mëla jigéen yépp topp falewul kenn lu moy mo la do cheikh abrahim yes ministre yi président yi bour yi gënaw bay alaaju seenu lañ topo té lolu suma mak suma xarit mën nako séné ndax mo nekkon bëgg né mo alaaju seen muy seyda fatia ministre bu né ñëw na fi ci biir kër invitation bu né alaaju seenu def na té lolu du wut da koy def tawla bayi dakar wala mo def ko ties bayi jubal def yépp la koy def kum dem rek kilifa yu yépp gëna tawé ñaan rek mo mata bayi wax né japp na ko duggal na ko ci suba bibliothèque xam ngeen bibliothèque bi moy kan bibliothèque bi moy jëmmé yonentou yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam moy bibliothèque bay bibliothèque bu mag bi moy zatul ulumi moy yonentou yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam aynul ilmi moy yonentou wala bibliothèque bi moy yonentou fala ko bay duggal mas ngeen degg firu bo yen talibé alaaj seenu yi ma ngi len di wax bu len xol kenen ko dut mom soxla wagn ko ko am lenen dewal ak mom ñu ma bëggum ñaan bu am ñaari façon ñaan la alaaj seenu yoro bi insha allah la bi sha allah min ci yow yes ñaan su nexé yalla ak ñaan nexna yalla ñaar yoy la la jé ñu yor motax jamono mi mujjii musna ma bax bobu seyda fadjay mi ngi tew musa diop mi ngi tew ibrahim ak kalam mi ngi dem ci bir neega mu ne sa ko ay joomi fan pour mu gëna aduna ak man dama ko ragal ba nga ne li la même xabrom bi sax pour ma dugg fa problème gisoo tay bi ma ñëwé ci buntu xabro bi la taxaw ba léegi dama ko ragal barki démb la ko gis ci gën mu poñama dima bamax ba ci mur bi mu naj ma loxo bi fat ma dama yaa ngi tardel sama liggéey yes baay li may dégg da ngay lay yéex torop yaa ngi tardel sama liggéey loolu la ma wax wax na dëgg yim liggéey musta tux musta naan sàngara musta sàcc musta rambaaj musta fel musta dem ci jabaru jàmb musta topp nit musta yaakaar nit musta denc mer ci biir xorom bi musta yéeni nit lu bon loolu gis ngeen ku mel noonu ci kaw yi ma lim yëpp dafa tege woon ci moom bu len dara keuf solo wuñ ko gis ngeen adina bi baxalam doñ la doñ ay xeer nga jël ko def ko ci marmite def ci ndox tek ci taal bi muy bax baxalu doñ dëkk soor leen taxu dañ nekk ñoo bu len dara tiital ay télé yu bare bazin yu bare photo yu rëy wax yu bare kaala yu gudd plus yu gudd bu len tiital kenn du chaque sañ sëtëm yi moom du ma leen may dara tuttu sëtëm yi nga xam ne faalee duñ ko fu leen di def lambar teppa ñema fu leen di def fàttee alaaj seenu sànni ko fële duma leen baal dara am maam bu mel cheikh say waroo dem feneen waroo topp kenn sooy way moom nga war a way sooy takk moom nga war a takk sooy def
profil téléphone Aladji Seydou nga wara tek sa profil soy giñ ci mom nga wara giñé soy topano mom nga wara topano te kuruska kuruska kiaro ba niro ca kala ga kala ga bahana ba niro ca dalle ya ca lepp wax len bakke cheikh ousseynou abou bakkar abdallah yes mom bamuy def lolou dafa yag sax mi def lo mi tam dafa jitu jamono comme ni baye jito generation yi non la Aladji Seydou jito generation fi medina luy tar moko fi nekke gannaaw bañ yalla nko yalla fay ñun la